wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri ma nabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri ma nabaat wasalliyan alayhi abdal salaat waalihi wa sahbihi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, rawatina mbokki yowul Cheikh Ahmadou Khadim, ñu ngi leen di kenn seen sant ñi nga xam ñoo ne fii tey ñu ngi Tuubaa ba ñu tàmbalee midi ba nag ni ñuy wër dëkk bi mel na mbedd moo xam ne fi daal amu fi ci lañ yëkkati suñuy kaddu ci tur Sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo wax ne liggéey bi dénk nañu mbooloo mi ñu nekk seen jëwriñ ci liggéey bi kon li ñuy wax ne kàddoom lañu ko waxee ak ndigalam mu jox ñu ndigal wax ne nañ fexe génn nit ñi ci coono yi nekk moo yéen na ko kon may dal xelu population bépp nee na seen xel dal seen jot rafet te xam ne Sëñ Tuubaa yëg na ngeen nekkee Sëñ Tuubaa nag ku yëg la nga nekk sa xel war naa dal waaye tey yàlla lu mu teg ab jullit da ko war a muñ ndax suñu bokk yi nekk Palestine ak yi nekk ci yeneen réew africain yi ñu ngi am jafe-jafe yoo xam ne ñoo leen di rey guddi ak bëccëg di ñu daw yem seen saako yi ak seen ëmb yi te xam fu ñu jëm ñun nag buñ yem ci ndox mi war nañ sant yàlla te ki nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nafaanallahu bi barakaat yi juróom-ñaari at xaw juróomi at nekk ñu taatu garab di tawti loola koo mën a muñ li nga nekk di jàmbat jullit di jàmbat di sant xam nañu metti lool gis na lool moo tax Tuubaa ci kanam ànd ñu war a ànd ñëpp ñëw teew fii ci dox yi ngir leeral nit ñi jafe-jafe yi gis ngir as masawu leen ci coono yi ci turu Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moom moo la njëkk a masawu te lii tim moom it ndigal lañ ci am moo tax ñu ñëw ñu masawu leen xam ne metti na tiis na waaye nag ab jullit la yàlla teg nattu wala na doon ko say min xaw fi wa juuxi wa naqs min wala fus sawraati ba sabirin waaye àll si isa sa musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yàlla leen daan nattu ci faatu gu bari ci mbënn mi ak ci nawet gàntu ak yëpp rek ngir xam ba xam kan moo ci mën a muñ te ñu muñ la yàlla àndal kon ci loolu laay jógee ngir woow sëñ bi woote yaa àlla bari yaa axla bari wujulu bari bari saxaay sëñ bi wax na jéeri ji woo géej gi luñ jublu yooyu jéeri ji ñi amul dara xamuñ dara ñoo luy wax géej gi ñi am dara te man dara kon ñëpp dañoo wuy Sëñ Tuubaa bokk yi nekk fii de fu metti di nekk àgg nañ fa ndax ndox moom moom sawara bokk mbir sawara kenn du ko dëkkoo da ngay dëkk moom di ko moytu di ci jariñoo ndox itam lu jën mënoo ko dëkk moom jën rek ma dëkk moom te mooy bu dëkkee moom mooy yéen méttiwul waaye ku dëkk ci kër yi bañ jógee ba tey daanaka amuñ nan ñuy def am benn sëriñ Sëñ Tuubaa nekk fii léegi di kilifa gu mag waaye soxna la génn nañ ci këram léegi mën naa wax turam sax ndax loolu day wane ne yëg-yëg li murid yi war a am ci moom yëg ko ci njaboot Sëñ Tuubaa gi nekk bi dëkk bi tey dund lii kon nag yéen bokk taalibe yi métti yi bu ngeen ko yëgee ngeen xam ne yéen njaboot Sëñ Tuubaa gi bokk soxna Ami Rama mu Cheikh Modou Moutada nga xam mooy taawu bu jigéen mi ngi fii këram lañ jógee léegi mën na métti na fi moom lool tiis na lool kon nag loolu lañ ko barkee ñëpp si mun taxaa këram daa wale ñun ñi ñëpp kër yëpp day wale kon na ngeen xam ne nekku maanaam natt bi nekku ci yéen dong yéen bokk taalibe yi ci njaboot Sëñ Tuubaa gi la njëkkee ñëw ci njaboot gépp kon na ko ñëpp muñ te góorgóorlu ci waaye nag may woote nag képp koo xam yaa ngi ci mbind mi te amoo foo dugg am na kër wala guñ defaroon néeg yi bëri naam waaye ñu ngi sàkku ndimbal ci képp koo xam ne taalibe nga Sëñ Tuubaa nga yaakaar am nga luy dew ci seeram nga ñëw jàppale Tuubaa ci kanam ci loolu yi di ci njëkk a woo maire bi nga xam ne moom lañ dénk dëkk bi ñu war ci ànd ak moom ñu ngi ko ci woo di woo état bi nga xam ne moo ko fi Sénégal gépp nga xam ne ñoom lañ dénk baatu askan wi tàmbale ko ci jiitu réew mi ak ci topp premier ministre ak ñi ci topp ñëpp ñëw wàcc nañ ci terrain bi xool li nekk li situation yi dund dëkk bi kenn ëpp ko population ci réew mi waaye kenn gën ko fi metti ne jifitim ñun nag dañoo jóg rek ñu doon état bi yoo xam ne dëkk Sëñ Tuubaa bi ab maire yi mënu ko defar état mënu ko defar taalibe Sëñ Tuubaa ko defar moo tax ñu woo taalibe Sëñ Tuubaa yi tàllal suñu loxo lu ñu am dañ koy def lu ñu jox ñu def ko ci fas yéene ko ànd ak yéen may sant yàlla di leen sant di leen gërëm te xam ne gërëm ñu tuuti nañ may yàlla ndax inna ma'al usri yusran foo gisee lu jafe rek lu yomb nga ñëw yàlla bala laa dimbale balaa na war di nux fokk bu métti tuuti ngeen doon yëg waaye na ngeen xam ne Sëñ Muntaxaa yëg na lii ngeen nekk ñu ngi ko ànd ak yéen njaboot Sëñ Tuubaa gépp ànd nañ ko yéen tamit ndax yéen ñëpp dañu gàddaay bàyyi seen ndey bàyyi seen baay fekk Sëñ Tuubaa kon wër nañu am benn jafe tamit nekk fi kon may woo njaboot Sëñ Tuubaa gi képp koo xam ne Sëñ Tuubaa la nga yor moo la ko jox tàmbalee ci njabootu bopp nga xam ne mooy jur seen wayjur ak ñi nga xam ne dafa bokkoo seen wayjur ak ñi nga xam ne ay bokki Sëñ Tuubaa dañu bokk maam maaram
ak ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo defal seen mbir muy seex si ak fu taalibe bi nekk rek te yaakaar Sëñ Tuubaa woo nañ ne nga ñëw xool situation nga jàpp ci bu kenn xaar ne kenn ko def ñëpp ko def ndax yi Sëñ Tuubaa la njabootu Sëñ Tuubaa ñoo fi dund mooy taalibe Sëñ Tuubaa yi ñii kat dañoo gàddaay seen ndey gàddaay seen i baay gàddaay seen dëkk fekk Sëñ Tuubaa bu dikkee nag fekk jafe-jafe yi ñu nekk nii njabootu Sëñ Tuubaa kenn wala ñu jur ci liggéey bii kon sama kilifa yi maa ngi lañ ñaan ngi Sëñ Tuubaa mi nga xam bokk naa ko yéen te xam ne lii du kër lii jëf yi Sëñ Tuubaa la jëfi Sëñ Tuubaa la képp koo xam ne nga am sëñ bi mën na ko defal woo naa la ci liggéey bii ñoo jàppale ci bundu kër yëpp laa woon tàmbali ko Sëñ Moussa ba ci Cheikh Amadou Mourtada ba ci kër Mamor Borom Sam ba ci kër Cheikh Massamba bannu Balla gépp ak bannu Maaram waa ko Sëñ am satu nga xam ne kenn jiitu dëkk bi waa ko Sëñ Amadou Fadiama ña kër ñang waa Guédé Bousso waa Ndaam waa Xayra waa fépp foo xam ne nag sañ nga dëkk bi am fi penc woo nañ ngir Sëñ Tuubaa nga ñëw ci liggéey bi kon seex yi ñëw leen bokk taalibe yi ñëw leen njaboot Sëñ Tuubaa gi ñëw leen liggéey baa ngi noonu tool ginnaaw ko Sëñ Sidi Mbàkke Sëñ Abdoulaye seen tool fii nii waaye ñetti mbedd yi ko sax man kenn mënu fi jaar jëm fenn léegi fi ñu jógee fii ci garab Cheikh Ibrahima noonu la demee nga dem fettu noonu la demee nga dem Ngirandeen noonu la demee benn postaan bu ñu taxaw fa ca Daaru Xadim tëj nañ ko ndax mënut a jàll ndox ma fees na dëkk bi lii kenn xamul noonu ndox seen tool yaa nga dagg lépp yàqu na bassin daa tëj ñetti bassin yëpp daa tëj kon lii njiitu réew mi ñëw kenn jiituwu la ci premier ministre kenn jiituwu la ci liggéey bi ñun nag duñu ay politiciens duñ ko ànd nañu kenn Sëñ Tuubaa lañu àndal waaye bu ngeen wàcc terrain bu ngeen mën wàcc ci terrain Sëñ Tuubaa bi gën nag ndax fii bu fekkee population fii la ëppee population fii la gën a bare bu fekkee ne ay taalibe Sëñ Tuubaa yu contribution def contribution seen contribution ci réew mi kenn ëpp lañ ci ndax bëkk li moo jaay màggal Tuubaa gi rek bu ñu évaluer dugg ci màggal Tuubaa gi dugg ko ci koomu Sénégal benn dëkk àdduna amu ko kon nag biir baa ngi noonu ñoo ko bàyyi ñu bàyyi fooy àgg na ko yóbbale képp kuy tas xibaar wala nga yor lu jàll nit ñi kuy kilifa ci réew mi na ko yëg képp ko am nga responsabilité ci dëkk bi képp ko am responsabilité dëkk bi da nga ko yëg tey muy seetaan Sëñ Muntaxaa seetaanu suñu kilifa bay juri fi nekk seetaanu leen de mag ñi fi seetaanu tey ji bi ko yàlla joxee li tey ji kaw lii dal ci kaw ñëpp la dal ci ko seen kaw ñun ñëpp dañ jëw kenn ku ne jàpp loxo par loxo ñu yëkkati ko dimbale ko bu mu laa suuf ba li mu bëgg bu am ko képp koo xam ne am na kër boo xam ne dangaa màggal si woon tëjoon ko te nga mën ko able yàlla nga able ko képp koo xam ne mën ngaa héberger nit koo xam ne sa mbokk la nekk ci fu sori te nga mën ko dëkkal ñëw woo ko mu doon apprendre nga jox ko mu dëkk fa ku am terrain boo xam ne da nekk te nga mën ko jox ngi yàlla joxe ko ku am base wala xayma wala lu mën def ñëw joxe ko nit ñi dëkk yi kër wala ga ma nga ne ñëpp ubbi nañu bunt yi ñëpp xëju fa nag moom dafa ne néeg rek la fa ne nag bëriwut ci loo xam ne ay nangam junni la loolu xëju ci waaye nag dañeen bàyyi xel ne ku am modi pompe yi soxla nañ ko kat tractopelle soxla nañ ko oto yi yoo xam ne pick-up yoo xam ne dugg ci ndax bi di génn soxla nañ ko ceeb ak diwlin nag suukar ak café ak matelas yi soxla nañ ko waaye Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne mooy ministre mooy assainissement ak yu mel noonu ñu ngi ko wax mooy itam ci liggéey bi ndax war naa wàcc gisuñ ko boo war a gisuñ ko ñett fan yëpp gisuñ ko fi te Tuubaa taw na fi ndaw boo xam ne taw ko ci boo jëkko sax daanaka bañ ko wax waaw kon ñoom ñëpp war ñëw xoolaat dëkk bi wàcc terrain bi waaw dem nañ ay caaro yooyu foo déggunañ ko loolu nag waxuñ ndax waaye Tuubaa dañ ko gëm-gëmluñ fenn moom waaye ñun nag xaaruñu kenn nag Sëñ Tuubaa lañu xaar rek waaw tey waxoon taali buri yi lii buñ ko mënee def suñu bopp rek buñ jàppoon rek kenn ko ñaar téeméer ñun laaj murid mën a jox ko rek ñu bëgg dañ ko am kon maa ngi jégalu xëy na tey jii sama lam yi war a leere wu ni waaye maa ngi wax ak Sëñ Tuubaa ak ñeewante taalibe yi ndax taalibe yi amul lu Sëñ Tuubaa deful amul lenn lu Sëñ Tuubaa képp ku toog ci kaw ñu toog suuf sëñ bi rek tax ñu xam ne dong yi duñu àlli baadoo la duñ jaami kenn Sëñ Tuubaa seen maam jëndul dong yi ci marché bi jàpp luñu tool xare yàlla képp lay ànd ay gor lañ de kenn gënu leen wallaahi nasib waaw lu nga fi ci donga yee jumaa ji donga yee dëkk bi donga yee kon donga ñëpp lañ jóg ñun taalibe yi Sëñ Tuubaa yi waaw liggéey Sëñ Tuubaa ñun dañ nekk seen kam rek waaye nag ñu ngi leen ñaan yàlla da ngeen yaakaar Sëñ Tuubaa moom tas mukk ci àdduna ndax li rajaahum haqqun wa muliku fii abadi ma laa yaraahu maliku li ngeen yaakaar ci moom ab buur du ko gis kon nañ gën a téye suñu pas-pas ak gën suñu tawhiid téye ko Sëñ Tuubaa rek te xam ne li bëgg dañ ko am insha allahu taala nañ dem ci kaw ci kanam rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wasalliyan alayhi abdal salaat wa alihi wa sahbihi